ok mi ngi noonu ñoo ko gisandoo mbokk yi loolu mooy rubrique yi nga xamante ni moom lañ leen indiloon fii ci seen émission di leen ko digtal saa su ne di ci won askan wi ni nga xamante ni moom la population bi du dundee ñii ak ni ñu dàqee seen koor ñii ak ni ñu soloo ñii ak seen bien-être noo ko dundee yépp tabarakallahu nga xamante ni dafay aju ci biir koor gi kon mi ngi noonu xam naa sans plus tarder rek comme ni ma leen ko waxee woon ca ba ñuy tàmbali tey nag ñu fas yéene fee traité benn thème boo xamante ni thème bu am solo la nga xam ni madame Samb laal na madame Sène laal na ko léegi tabarakallahu muy suukaru koor ndax dañu gis ni léegi Sénégal dañu ko jël def ko obligation def ko loo xamante ni dafa mel ni dañ ko farataal par force la ci biir koor gi ba gis nañ ci néegu sëy yu ci bëri ñi ngi yëngu ndax lan damay laaj sama jëkkër damaa war a yóbbul sama goro suukaru koor damaa war a yóbbul sama njëkke suukaru koor ndax diw def na ko diw def na ko boo ci amee benn xarit nag bu mel ni tabarakallahu mami moom dala ciy forcé ni la laaj ko soo la ko joxul nga tas sa sëy yow nag nga dégg ko dem sa borom kër ni ko jox ma suukaru koor dama ko war a yóbbu bu fekkee ni sa borom kër amu ko nag boobaa problème yi day démarrer gis nga damay wax ni bu njëkk suñu mag ñi daan nañ ko def waaye boobu nit rek lépp loo gis mu am rek jamono ji amoon na bu njëkk mais tur yee wuute woon bu njëkk da nga daan gis damay sama benn dëkkandoo day ñàkk dépense wala dara may jël sama xaalis yónni sama doom ni ko demal kër soxna Faatu nga ni ko kat sama yaay moo la jox lii nee na nga jëndee ko suukar wala nee na nga def ko ci ndékki bi nee na nga jëndee ko xorom parce que day fekk ni soxna Faatu moom parce que am nit ñoo xamante ni du ñu jël sarax du ñu jël ndimbal mais mu bañ mu xam ni da koy dimbale wala da koy sarax mu utal ko tur ni ko demal sa kër tante diw nga ni ko sama yaay moo la jox li nee na nga jënd ci suukar wala nga jënd ci yére léegi dafay dox dem ba jamono ji ñu toll ñu utal ko tur tuddee ko suukaru koor suukaru koor mën na yaatu mën nga jël sa benn tusi jox ko sa doom ni ko demal joxal ma mami ne maa ko jox ci koor gi wala nga dem jënd kilo suukar wala meew ne ko demal jox sa yaay diw ne ko maa ko jox na ko suukaree koor gi yooyu lañ ko indi woon mais ñu gis ni léegi dafa mel ni dañ ko soppi xale jigéen ñi def ko farata loo xam ni c'est une obligation tey su ma doon laaj Soxna Degen yow lan nga xalaat ci loolu suukaru koor bi ñu indi force la wala lan. man moom damay faral di wax def loo moom wax loo mën soo ko dee lay suukaru koor lu rafet la parce que da ngay dégg autrefois. ñu daan rattaxali diggante mais bu fekkee suukaru koor smart yaa san cherul lan moo tax ko nit ñi tey jii di ko def ay nag wala mu nekk benn préoccupation seen bopp bi ba duñ taati lekk duñ taati naan. kon am na ñu koy def nat. am na ñu koy def nag. est-ce que. yaa saas man selon moi man c'est pas une obligation. mais nag xëy na damay xel xëy na xamaguma. mais man dama ne bu fekkee man c'est pas une obligation parce que lu rafet du si weeru koor kese. déedéet lay. tey jii nii maa ngi sama góor su ma rombee gisul rafet ma jël yóbbul ko. wallaay wallaay. kon bu ñu neexee ñu ko delloo suukar. mais tey jii jël ko def ko benn obligation man de su ma ko mënee naa ko def franchement parlant. mais du ma xool samay morom jigéen que ni kii joxe na lii kii def na lii déedéet. nga koy def ngir rafetal daal. damay def ngir rafetal. te yàlla tax pas gis teen. parce que tey boo ko joxee fii. keneen joxew ko fii dañuy toog si kaw nekk kii liñ fi indi. naay. léegi loolu moo indi enjeu bi nag. ku ci nekk day bëgg def ku ci nekk day bëgg woon ne man jox na li sama bopp. or que dépassé nañ loolu. suukaru koor lañ wax pour rafetal diggante yi teraanga moo taxoon ñu koy def. nañ jam ci domaine boobu. dëgg la bañ ko génne bay fitnal jigéen ñi seen néegu sëy. parce que yaakaar naa ne loolu moom warul tax tey jii. ay sëy di yëngu comme ni nga ko waxee. loolu dina amul loo fi sànni. macha allah am na solo li nga ci indi am na solo xam nga l'islam yàlla xam nga bu waxee ci alquran ni yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla wàccewul diina ji ngir jafeel ko mboolem lu mu teg jullit rek bu ca fitna naree am rek dala koy teggil mam yow la moo ci sa xalaat ci suukaru koor. Oustaz, ok merci sa question mais je crois que ne maa ngi ñu fi gën a apte à répondre si loolu. ah bon. voilà xam nga ñun ay célibataire lañ. luñ mënti wax tamit mën nañu parce que da ngeen a dugg ci néegu sëy. mais suukaru koor bi
mën a bañ a nekk rek ni marié yi ñoo koy def te yow mën nga am sa alal amoo borom kër nga ni xaaral ma dem gis benn awa yëkkati sa alal yónnee ni ko demal jox awa diwkat nee ko man maa ko ziyaare. waaw loolu mën na nekk comme ni dégg ngeen wax rek teranga moom en fait nekk loo xamante ne dafa ñaaw. mais Sénégalais moo nekk nit koo xamante ne yem ci am dañ ma jéggal mais ñun dañoo ëppal oustaz. complexe nañ. c'est-à-dire dafa am lu ñuy wax ñu ne mentalité de fer. tu vois gis nga nit warta nangu ak ci côté bu mu mënti nekk warta nangu en fait di topp nit ñi rek sans objectif wala ngay def dara. wallaay effectivement. man de xamaguma ne nekkaguma ci néegu sëy de mais xam naa ne rek en fait lu ma mënul du ma ko teg sama bopp. wallaay tu vois. te comme ni nga ko waxee rek ba njëkk ba ak ba léegi c'est-à-dire keroog maa la ko doon wax nee naa lu xew fii. xewoon na démb. wallaay. mais peut-être ñun ñoo yemul si nouvelle génération bi ñun ñoo yemul. xamul lu ñu war a def ñoo ëppal ci affaire yi ba pare dañoo mën defante oustaz. dama naan lu ñu dugg mu ëpp. voilà c'est ça dañoo mën defante. ma daal je crois que daal say daal sama xalaat daal vu que ne duggaguma ci carrément. te comme ni nga ko waxee rek tey ji peut-être c'est vrai que nekkaguma ci néegu sëy mais ma war naa am sama kii yóbbul ko sama benn yaay wala dara def lu rafet mais sénégalais ci boppam. xamul définition bu simple. voilà ñoom dañ koy jël rek yenu ko. donc xam naa daal dañuy bàyyi marié yi. ñoom ñi nga xamante ne ni xam naa ñoo ci gën a mën a indi réponse vu que ñoom ñoo koy dund tout le temps après ñu su ko defee ñu déglu leen rek. macha allah voilà. mi ngi noonu kàddu yi am na solo man damay wax sax je me pose des fois la question dama naan est-ce que nit ñi xam nañ lan mooy définition suukaru koor est-ce que xam nañ définition bi ndax dama jàpp ni suñu xamoon définition bi duñ ci xoqatal seen borom kër yi ba jàpp ni yow par la force la danga may jox dama war a yóbbu sama goro ndax sama morom mi ngi koy def ba tey sëy nar cee yëngu. soxna Awa est-ce que suukaru koor dëgg-dëgg war na mën a tax nit di ci xuloo ak borom kër. xanaa nga matadi. soo matadee ne di nga xuloo ndax suukaru koor. ndax man damaa jàpp ne suukaru koor moom la obligation. war ñu ko def obligation ndax ni ko suñu maam yi daan defee ak ni ñu koy defee léegi du benn. parce que suñu maam yi dañ ko doon def ngir rafetal. diggante dëkkandoo diggante mbokk ak mbokk. parce que da nga daan yor sa paquetu suukar mu doon suukaru bekk jamono yooyu moo xewoon. nga yëkkati ko ne ko soxna Awa dama joxal ma sa yaay diw dama joxal ma sa nijaay wala nga teg ci 1000 francs. loolu rafetal la woon. waaye jamono ji koo ci jox paquetu suukar. yaa ustaas. dinañ ko jël de. ay boo génnee lañ la cay tegal. lii de la ma jox. non loolu lañ la siy tegal. pour se dire la vérité dañuy waxtaan. suukaru koor dañ ko spécifier léegi. ci famille sëy donc. mais pourtant général la war a. wallaay yow war nga mën a weer koor war na mën a jot nga yor sa xaalis wala nga yor sa dara nga dem jox ko sa yaay jox ko sa tante. dëgg la loolu suukaru koor la ñun ñii ci lañ bokk. je ne suis pas d'accord ak mami. muy wax que ni suukaru koor nañ ko bàyyi ak marié yi man damay joxe suukaru koor. joxuma ko nag sama futur goro. damay joxe suukaru koor ci ñi ma ko war a jox. parce que suukaru koor ak ñi ko yellook. dëgg la parce que mag ñi defuñu ko woon ngir sarax. mais rafetal. wallaay mbokk ak mbokk. te rek warul yam ci weeru koor. voilà te léegi xale yu jigéen ñi tendance bi mooy lan nañ defar seen i peñe ba mu dëll ñu yóbbu seen kër goro nañu sëy ak ñu ñàkk sëy ñoo xam mais suukaru koor moom bu jotee nañ ko génne ñoo xam nag nañ ko mën a amee. te li ci gën a yéeme mooy bu ñu defaree seen pañe bu ñuy dem di ko yóbbu dañuy woo benn caméra. bongo maan yi la ñuy woo ñu dar leen géwalu juddu yi dar leen yaw saas foofu toj réew maa ngi yëngu suukaru koor a ngi yëngal réew mi góor ñi dalatuñu lekkatuñu naanatuñu bu weeru koor jotee seen fiti day dem te pourtant bu weeru koor jotee dañoo waroon dal ñu dalal leen seen far yi seen jëkkër yi dañuy souffrir bu weer bi di waaju dugg nañ ko yemale foofu bu defaat tuur bi. macha allah contribution bi am na solo soxna Awa li nga ci wax jàngat la ku ne mën na cee tirer leçon macha allah suukaru koor du weeru koor kase lañ ko war a joxe te it du force boo xam ne dañ ko war a obligé seen borom kër yi ñu koy joxe. yow soxna Umu yaakaar naa ni yow yaa ngi ci biir néegu sëy yaa ngi koy dund loolu yaa ngi koy dund nit ñaa ngi la koy wax wala yow lan moo ci sa xalaat daal. Oustaz laaj nga laaj bu complexe nag waaye balaa ñuy commencé rek da ñuy expliquer lan mooy suukaru koor parce que ñun lu netteel la rek ñu ne rajax. dëgg la. ñun moom li soxna Batoor wax rek. lu ñu dugg mu ëpp. léegi te ñu ci dara. roy dàq. waaw kay dañuy roy ba dàq.
fu mu nekk nii loolu mooy muu bi mooy baat bi te wax dëgg yàlla li mag ma doon wax rek lu am rafet bu amul woon ñaaw te dafa rafetoon nga mën a joxe ni ñu ko waxee léegi nii du weeru koor man xëj na dañ ko tuddee suukaru koor mais jàpp naa ne du weeru koor mais suukaru koor am na lu ko dàq muy jàmm ja dangay gis jigéen ju nga xam ne mayul borom këram mayul borom jàmm mayu ko salaam mayul kenn ji am jàmm mayu kenn salaam du seeti gor du seeti njëkk weeru koor jot nga gàddu sa feñe fu mu safe safewul en fait peut-être am na ñu nga xam ne dinañ ko jël ngir ñàkk moyen waaye am na ñu nga xam ne boo leen ko joxe ñu delloo la ko tegal la ci wax ju naqari beneen bi moom mooy que ne soxna déggeen daf ko wax léegi dañuy natt de fu mu nekk nii bu weer bi deewee ñu tàmbali weer bi di ñëw ñu tàmbali nattu koor bi di ñëw waaw dafay jar parce que ki la tamit parfois xam nga dëgg la du force man d'accorduma nga fitnaal sa borom kër wala nga fitnaal sa bopp ngir loolu kalaa xam na xamadi xaw laa rek ndax expérience boobu dama koo dund neen la ndeysaan moom waxi lebu la waaye da ngay xam ne à la fin gis nga buñ la ko tegulee rek teguñu la ko te di nga si fekk famille yu mature yu nga xam ne dañuy xam ne li nga leen di sonnal wala li ngay def si ñoom xëj na di teguñu la ko woon rafetal rek moom moo fi nekk teguñu la ko woon mais da ngay xam ne parfois li lay poussé ñu koy def doo ko xam ndax da ngay gis par exemple xëj na soxna aw mu ngi sëy si kër gi yàlla may na ko koom bu nga xam ne mën naa joxe waaye man aw ma ko xëj na si natt yi laa ko yaakaare am na ñu nga xam dañuy dem banque lebi ngir suukaru koor gis nga suukaru koor bi lu ñu yaakaar ne daal simple gën naa yow gën romb na foofu wallahi am na ñu nga xam ne dañ ciy dund lu métti balaa weer bee ñëw dinañ toñoo seen jëkkër toñoo seen i famille seen yaay ji leen jur du am jàmm seen jëkkër du am jàmm bu dee jox leen te fekk ne yow kenn tegu la ko wallaay wax dëgg yàlla kenn tegu ko fi kenn xëj na famille am na si ña goro yu nga xam ne ñu baal na boo joxewul moom incha allah rabbi suba si fajar yoo la ñuy amee Badou yaay nekk revue de presse à la une des journaux Ahmed Aïdara yaa fay toog waaye nga xam ne rek wax dëgg yàlla du obligation dëgg la da ngay mën def nga def ndax at mi du benn weer at mi du benn fan at mi du benn jour muy sa premier njëkki parce que da ngay am premier njëkki am deuxième njëkki am njëkke yow bokkal madame seen wala xam ne ma njëkke yow sa jëkkër bokkal ndey ak baay wala ñu bokkal baay ñooñu ñëpp nga war leen a teral yow ñaata la ci dëkkandoo yi léegi xoolatuñu dëkkandoo xam nga dëkkandoo pour rafetal la woon bu njëkk ba waaye yal na ma yàlla baal xam nga léegi lan lañ jël buñ gisee dëkkandoo bu néew doole mburum koor lañ lay jox oustaz xam nga li may wallaay ñu la jox suukaru koor dañuy xool borom maanaam ñu nga daraja waaw dañuy xool borom daraja wala kii ñu méngoonte yow di jéem a diirante yow bag dafa nekk ay enjeux yu nga xam ne dafa nekk lu nga xam ne dafa lëndëm ci biir te ñun jigéen ñi ñu ngi ciy xuus bu nga xam ne loraange rek la ñuy jëm jëmee ñu kanam benn yoon parce que da ngay xam ne li fi nekk ak li amoon bu njëkk ak liñ ko niñ ko soppi mais léegi du benn day gis ku jël valeur 150 000 jox ko benn loolu benn gorom jëndee ko jël wala naam ka ne rafet na naam ka ne waaye nga saraxe tey yalwaani suba musiba la oustaz man wax dëgg yàlla noonu laa ko macha allah kay bu ma ko amee yàlla man loo ma ko dëgg la wallaahi ma def ko ndax jaral nañ ma ko waaye nag wax dëgg yàlla moo ko amulee damay muñ ba xaar am dëgg la waaw ku ndomin rey sa maam nag foo gis lu ñëw daaw waaw macha allah li nga ci yow kay man naa ne li mami wax moom mooy dëgg yéen a ci ëpp expérience ndax yaakaar naa ni li mu ci développé nii ku ko bàyyi woon ak mami du ko ci wax waaye am na solo macha allah soxna Fatou yow ñu gis ni dama jàpp ni buñ ne suukaru koor ci ni ma ko définiree bu fekkee da nga ko def ngir yàlla tax ngir dimbal nit lan moo waroon doon dëgg-dëgg njëriñ bi au lieu que muy nekk fitna boo xamante ni dañ koy teg sa borom kër ba sa yi di ci tas wala nga ciy xuloo ban contexte nga ko waroon nga ko gisee yow ni la waroon mën a nekk moom suukaru koor. Oustaz je dirais que ne njëriñ bi ci waroon am xam nga lu mu doon. jàmm ju bëri. surtout. salaam surtout ak sa complicité avec dëkkandoo yi nga xam ne moom nga am. nga jox mais Oustaz avant may développé loolu bëggoon naa xam suukaru koor am na ci Alxuraan.
ah man de jànguma ko ci alquran de. donc man jàpp naa ne lépp la am ci alquran nekkul obligation. mais xam nga am na sax ustaas yoo xam ne mu ci biir alquran te nekkul obligation. dëgg la. donc foofu kenn warul nangu ñu koy teg leen loo xam ne. juste que nag comme ni ngeen ko waxee. moment yi nekkoon yu njëkk yi autant ak yi bokkul. xam nga suukaru koor comme kii nu mu ko définir sànq. dañ ko daan jënd bu njëkk bi da nga jël sa ay paquetu suukar. bu nekk nga dem jox ko benn soit ñu ñaanal la wala ñu gërëm la ci. dëgg la mais instant bi c'est n'importe quoi. c'est exagéré quand même. mais je me dis que xam nga oustaz tamit neexul. man moom mari kii célibataire la mais la plupart da ngay nekk ak mari yoo xam ne damay gis ñu koy dund. neexul nga nekk ci kër weeru koor jot. amaana yow su kër koor amoo ko. sa ay wujju percego wala par exemple sa wujju am ko yàlla bu nekk nag defante ak yow ci kër. dem joxe loo xam ne macha allah yàlla aussi boo ci am goro boo xam ne dafa ñu spécial goro boo xam ne maara day taali daal yéen ma gën a xam. boobaa dinañ la sigg yàlla na bu ñu lay sikki foo xam ne yow yaa ngi ci biir kër gi ñu lay nekk di defante ak yow ci biir kër gi te amaana sax yow ki ñu lay nekk di kiiwante ak moom. amaana yaa ngi ëpp ay qualité foofu. neexul aussi nga nekk ci kër ñu nekk di la gën a lekk keneen alors que ne juste parce que amoo leen loo joxe. je me dis que joxe le fait que ngay laajte borom kër mënul ñàkk. juste que ni nga koy defee mooy nga bañ a forcer. dëgg la su fekkee sa jëkkër am ko. surtout nga muñ nga defee ko ci beneen anam. suukaru koor nga ko defee ak sa gërëm nga xëy benn jour togg sa togg bu neex jox ko sa gërëm. wallaay loolu sax suukaru koor la wallaay. voilà mais su fekkee sa jëkkër am na ko. demal nga waxtaan ak moom bàyyi na nga ñëw di ko forcer. voilà xam nga li ñu ñaan góor bu nekk bébé la. soo demee am na nooy dem waxtaanee ak moom rek li nga bëgg ci moom da nga koy am. su la joxee pas aussi nga bañ ci ëppal. nga dem def loo man comme dëgg ma ko waxee def loo man wax loo man boo tëddee na la. la yandoor kay nga dem jënd lu yam dem jox ko am si gërëm yàlla am si sa gërëm goro wala sa gërëm bu njëkk et cetera mais pas par exemple nga jël ci di si exagéré carrément di jënd yoo xam ne mala de taille amaana sax beneen yoon wala ak soo ko defulee dañ lay si donc je me dis que laaj moom mënul ñàkk mais ak ku nekk aussi façon bu ñu koy defee puisque nañ jéem a matal loolu rek après yàlla baax mi ngi noonu am na solo macha allah li nga ci développé am na solo damay faral di wax naan comme ni nga ko waxee léegi rek góor bu nekk jigéen am na nooy wax ak sa borom kër loo bëgg ci moom da nga koy am nga suñu mag ñu baax ñi loolu lañ ñu rawee woon dañu fonkoon seen borom kër yi ba dañu leen digal duñ ci teg baat benn anecdote rek suñu yaay Mam Jaara Buso borom këram mës na ko jox ndigal muy ràbb sàkket moom mooy yaay Mam Sëñ Tuuba bi muy ràbb jekk ba si yàgg daat koy woo mu ñëw mu ne ko baal ma ci nga teel ma ci ginnaaw balaa muy daanu naka Mamor Anta nan ko waxee loolu soxna sang si ginnaaw di ko teel mu jekk ba si yàgg julli jot mu dem julli ji fàttali ne moom mi ngi ko fa bàyyi dem na julli ji ba pare ba def li muy def ba dem ñibbi ba ngoon jot bi muy rombaat fekk ko fa ne ko waaye soxna si looy def fii mu ne ko ah sang bi man da yaa ma joxoon ndigal ni ma naa la teel sàkket bi te joxoo ma woon ndigal ni ma naa jug moo tax ma toog fi waaye xoolal li mu ko wax dana ko Jaara Buso mu ne ko naam mu ne ko yàlla dina la jox doom joo xamante ni ba ilaa yawmi diin turam du fay te yaakaar naa ko xam maam Cheikh Ahmadou Bamba di nga xam ne turam du fay te noonu la suñu mag ñi dundee woon ak seeni borom kër yi te daawuñ leen xoqatal ci ay suukaru koor ni ma ko waxee léegi ni ma koy définiree soxna Fatou wax na ko léegi mën nga togg sa ñam bu neex togg sa defar sa benn dibi wala dara yekk dem kër seeti sëñ Saaliw nga xam ne dafa bëgg lekk nga ñëw ne ko ah sama yaay moo la jox lii kat nee na moo la ko ziyaara loolu dafay dugg ci suukaru koor wax naa ko sànq sama début amoon na bu njëkk mais tuddul woon suukaru koor léegi lépp lu ne rek jamono day dox ñu koy utal tur léegi dafa dem nag ba jamono dox tollu génération bi ñu tuddee ko suukaru koor mais c'est pas forcé ni suukar ngay jënd mën a nekk lu ne ak lépp loo mënta gis mu nekk teraanga rek mën nga ko jënd dem teralee ko nit mu nekk suukaru koor su ma la doon laaj kon madame Sène yow loolu la moo ci sa xalaat ci suukaru koor gi. waaw yaa oustaz suukaru koor li ma ko mën a waxee mooy njëriñ nga avant ci lay tàmbalee maanaam suukaru koor dañ ko daan def ngir ñu néew doole tey ma am yaakaar ni sama bopp bi amul dëgg la ñu fi jóg effectivement loolu mu amutoon te sama ñàkk tax mu am ko nga xam ne tiyaaba du ma cee am lay buñ ko peesee ay kilo kenn xamul nu mu toll
du noonu kenn xamul nu mu toll. maam yi mu ko naree def nii suukaru koor man noonu laa ko gisee. wallaay yaatu na doon def te yàlla tax. doon def ngir dimbalante suñuy biir. rafetal diggante yi surtout. rafetal diggante bi soxla sa benn mbokk boo xam ne amul tey mu leer la borom jaboot ji. amul lu mu taal tey. dëgg la. di nga ko xam mais yaa koy ëpp moyen. da ngay dem jënd yoon xale ba ndànk ñenn ñi sax dañ koy yóbbu te kenn du leen gis. wallaay. lépp ci teraanga. léegi amatul la yow sax. comme ni nga ko waxee bongo maan. wallaay. yow sax ñu baal ma gore am na soo xam ne dañu matérialisé yow sax. surtout. da ngay gis benn femme boo xam ne mu ngi ci kër gi moo goroom di dund lu ne baax ba fu nekk taxaw na foofu. mais keneen bu ñëw yow sax indi matériel. dañ lay folle. ngay teg la ci kaw wallaay. ba xamuloon sax suukaru. déedéet. ki fa jiitu dafa leen day defar te yàlla tax amul dara lu mu am du bokk ak lu mu. bu toggee jëkkëram sax du lekk de day dem joxi goro yi ba pare. loolu après ki matériel bu ñëwee dootu ko mën a gisati. ngay comprendre léegi dañuy ñëw ki nga xam ne mooy indi ay 20 000 pañ yeeg yaa ma gën a xam dañ lay folli. góor yi dañ ma baal. am na ñoo xam ne dañ ci matérialisé. dëgg la. am na ñoo xam ne delloo ñu kii mbuum ca boy ci maam ya boobu. maam ya njëkkee mooy waral xale yu jigéen ñi léegi di rivalante seen i biir. léegi du ñu sëy de dañuy indi alal yow mi indi alal bi goro bi yow lay téye kër ki nga xam ne moo fa. indiwul wallaay wallaay. moo tax maam yi njëkkee yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñoom ñooy gën a poussé ñii di def loo xam ne mënuñu ko. bokk na ci goro yi laay waxal. mooy indi influencé. am na ñoo xam ne dañoo baax am na ñoo xam ne li tax suñu ko mën dañ bokk nañ ci. dañuy influencé. voilà dañuy influencé seen biir. ki nga xam ne amul nag dina fipp bu dee ku gëmul yàlla. dina fipp mu jaral mu dem lebi def leneen ak leneen. d'autre part góor ñi. tout le temps damay contre. góor ñi am na ñoo xam ne sa jabar bu la indee lii ne ko aw ma ko. del dund li nga xam ne moo naturel. mais yow sa jabar bu ñëwee ne ko commencé di dajale. yow da nga koy taxaw sa jabar. chaque weeru koor bu jotee day par commencé di financer nangam ak na mais bu ku ñëwee nga dëggal ko lii amu fi. bu ko defee jigéen yu bëri nañ ci bàyyi xel. côté boobu daal laay waxee yaa oustaz. daal góor ñi daal am nañ ci responsabilité. voilà góor yi am nañ ci benn part de responsabilité am na ñoo xam ne nag dañ koy mais am na ñoo xam ne ñuy pousser seeni jabar ñu koy def tey nga am sa jabar nga bëgg lu neex say parents nga koy nexalee sa jabar wala nga am lu nga bëgg lu neex sa jëkkër nga koy nexalee ngir mu nekk ak say parents. comprendre fi may wax oustaz. dëgg la mooy da nga koy financer am. dama jox say goro suukaru koor. yaa koy tàmmal beneen yoon bu ñëwee bu ko tàmmee jeex na. wallaay kon loolu la daal oustaz. góor yi daal jëkkër yi daal moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. am na ñoo xam ne nag dañ koy def te yàlla tax am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi fa woon ba tey. maanaam mooy fii ci Jokkoo TV madame Konté loolu la ma wax nee na ma bi mu ko waxee suukaru jëkkëram daf ko ne loolu dugguma ci. genre jëkkër yooyu la ñu soxla daf ko ne chaque jour da ngay joxe. boo bëggee ba weeru koor ba weeru koor mais da ngay joxe li nga xam ne mooy sa teraanga say goro ak say njëkkee. dëgg la. kon genre góor ñooñu bu ñu amee ak jigéen ñi nga xam ne ñoo taxaw taxawaay foofu defe naa ni suukaru koor dootul jafe ci jigéen ñi. côté boobu daal laay mën a waxee pour l'instant ma jabar bu foofu xam naa ba beneen yoon. macha allah am na solo li nga ci indi damay faral di wax naan jigéen boo koy tàmmal ko luy wéy ndax loo ko xës ba tàmmel rek mooy wéy wolof dafay wax naan lépp lu feeñ ci biir néegu sëy nuyoo woon na ca ngoro wante ba waaye dañ koo fayul bu dee da ngay bëgg jigéen tàmmal ko loo xam ni bu nee la pa nangam nga jox ko mu jënd bu nee la nangam nga jox ko mu jënd kooku tàmmal nga ko loolu ba bu duggee ci biir néegu sëy bi day jàpp ni loolu mooy wéy te yaakaar naa nag nit lépp looy def na naturel te def ko te yàlla tax yaakaar naa ni ngistal bi mi ngi tàmbalee ci ngay yóbbu teranga woo ay bongomaan woo ay ñu lay dar di la way nga dem ba yebbi say leget ñu naan mami loo nar mu naan baatere mami loo nar baatere sol sa grand bubu waaw di defante waaw mi ngi noonu xam nga ne kooku yàlla tax yàlla bu sa wujj taxaw ci wet gi nag bu fekkee amu ko ngay génn ay biir yu bees tàq di baatere dèjà yaa ngi koy frustré yaa ngi koy naqaral yaa ngi koy mettital te fekk xamoo ci dara kon yooyu dafa war a mata bàyyi xel ñu xam ni daal suukaru koor du farata ndax buñ ko doon définir di ko tënk ci baat olof dama naan teranga la ak teranga bu mu mën si doon même bu dul koor toogal ba ci yàgg nga yëkkati sa benn teranga dem ci boutique ba jënd soble jënd kaani jënd poobar
daal di yónni sa doom ni ko demal sa kër tante mami ne ko sama yaay moo la jox lii kat moo la ko nee na nga dimbalee ko ci dépense bi loolu suukaru koor la dafa fekk ni rek comme dañu nekk ci biir weeru koor ñu utal ko tur tuddee ko suukaru koor toogal ba ci yàgg nga jënd benn pañe boo xam ne ndogu la ba mu fees jaagat ndànk bàyyi ba kenn di sedd ba kenn du la yëg nga ànd ak sa doom dem nga nuyoo jàmm sant ni ko ah maa ngi lay ziyaara lii kat maa la ko jox di la wax pour nga suukaree ko café gi wala lii toggee ko añ toggee ko ndogu pour sa borom kër parce que am na ñoo xamante ne boo leen ñëwee ni la sama yaay moo la jox lii kat moo la ko dimbalee duñ ko jël même buñ ko soxlaa seen ngor dana leen jàpp ba duñ ko jël looloo tax nag mag ñi daan ko def utal ko tur demal sa kër ni jaay saaliw ne kat sama papa kat moo la jox lii nee na nga dimbalee ko ci dépense bi sama papa moo la jox lii nee na nga jëndee ko suukar pour xale yi lu ñu ndekkee bu dee ci weeru koor gi nag nga tuddee ko suukar koor jënd sa benn tissu dem yóbbu korita bi ñëw yor nga xaalis nga xam ne waroon nga ko yàq fu ne am nga ay rak jënd la ku ci nekk tissu nga jox wala say dëkkandoo nga defal leen parce que dañuy faral di wax naan Yonent bi dafa wax ni képp ku fanaanee xiif nga am lekk ba suur ba say biir fees say doom lekk ba suur mu des nga dugal ci frigo bi denc ànd ak loolu am na sa benn dëkkandoo boo xam ne mi ngi fanaanoo xiif nee na guddi googu boo ci deewee safara nga jëm. waaye oustaz na ngay xamee sa dëkkandoo bu daa xiif. loolu nag moo tax nag Yonent bi dafa am benn xadis bu mu wax ni aljaaru qabla daar nit balaa ngaa dëkk balaa ngaa sanc kër xoolal say dëkkandoo ba xam ñan la kon ngaa xam seen jikko xam seen bëgg-bëgg xam ñii seen loxo jot na seen ginnaaw wala ñii seen loxo jot seen ginnaaw benn anecdote rek ñu baal ma Sidna Omar ibn Khattab bi mu nekkee amirul muminin nekk président de la république da daan bàyyi ba bët set wala ba ngoon dafay dindi yére président bi sol yére bu oyof di wër ci biir kër yi di xool nit ñi ba xam ñi ngi lekk wala lekkuñu dafa mës a dugg benn biir kër benn maire nuyoog moom fekk lekkuñu mu ne ko ah soxna si nuyoog moom mu ne ko man day weer a ngi nii wala ay fan a ngi nii lekkuñu naan mu ne ko ah lu tax mu ne ko ah xanaa suñu njiit mi Omar ibn Khattab nee na mooy président mooy amir te baaxul santul yàlla joxul nit ñi lekk moom daal lu dul boppam ak sant rek def ko te xamul ni moom lay waxal mu ne ko ah mu ne ko yow boo gisoon di nga ko xàmmee mu ne ko man kay bëgguma ko sax gis waaye xoolal ba léegi waxu ko may Omar dafa dellu pale wax ay dagam nañu jël ravitaillement ba mu doy ñu ànd ak ñoom yóbbu ko kër soxna si pour mu am lu mu dundee kon kooku mi ngi sàmm dëkkandoo parce que dëkkandoo du ki nga dendal kër kase 40 maisons sa gauche 40 maisons sa droite 40 maisons sa kanam 40 maisons sa ginnaaw say dëkkandoo lañ heure boo yeewoo war ngaa xam lu ñu nekkee waaye nga ñëw dëkk toog sa kër luñ la woo nga ni man daal sama yoon neewul ci kenn sama bopp laa tal sama njaboot nit ñi nag boo xewlee mën ngaa luwee lu ne waaye nit kenn du ko luwee ni nga mel ak ñoom ni nga séq ak ñoom boo xewlee noonu la ñuy ñëwee naan ku ñu fay sa bor nga mer dafa fekk ne la nga leble moo baaxut waaye boo leble lu baax buñ la fayee di nga kontaan kon ni nga war a xamee sa dëkkandoo bi nga dendal boo xëyee boo yeewoo balaa ngaa def dara war nga mën a dugg ci kër yi nga dendal nuyu leen saafonteeg ñoom noonu ngay def di nga dem ba xam seen dundin xam ba xam ñoom seen loxo jot na seen ginnaaw wala déet nga xam ni boo toggee wala boo defee teraanga di nga mën a yàq ni kat demal joxal ma sa nijaay diw sa bàjjen diw wala sa tante diw mais bu fekkee sa biir kër rek nga toog doo ko xam ma yëg ngeen ni bu njëkk nit da nga daan dend ak sa dëkkandoo ma dend ak mami kër aw ma droit tabax premier étage te dew ma laaj mami laaj ko ndigal moo amoon xam nga lu tax tey mami par exemple këram toilette ya fa nekk mën na bañ a am toiture man ma tabax premier étage samay doom yéeg ci kaw di yéendu di leen sëpp ak boobu ëllëg yow xiyaam man waajur bi la ko yàlla di laaj wala nga togg ngay togg ñam boo xam ne dafa am saxaar bi dafa am xet gi jéggi ba dugg sa kër dëkkandoo yi mu xeeñ leen nga lekk ko ba sa biir fees mu rees te mayoo leen ci ak boobu ëllëg yow xiyaam na nga koy fay ah moo tax yonent bi daan wax naan Jibril daawul deñ di ñëw ci man di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar man yonent bi su ma deewee dëkkandoo daf may doon kooku mi ngi insister ci lan war ngaa sàmmoon sa àq bi dox sa digganteeg sa dëkkandoo
yooyu nag dafay dugg ba ci li ñu tuddee suukaru koor nga ut teraanga des fois nga xëy rek dem nuyu ko jox ko ni ko ah lii kat maa la ko ziyaasee ngir sama digganteeg yow lii kat maa la ko jox jëndal ci xale yi lu ñu lekk lii kat maa la ko jox jënd ci suukar donte am na ko nga defal ko benn bi mooy yaa ngi sàmm àq bi dox seen digganteeg moom ñaareel bi mooy yaa ngi digëral lien bi dox seen diggante parce que nit boo xewlee balaa say mbokk di ñëw say dëkkandoo yi ñëpp a teew kon teraanga yi ñuy def tuddee ko suukaru koor warul yem rek ci koor gi dafa war a yaatu ak façon teraanga boo xalaat ni boo ko defalee nit ki mu kontaan rek yàlla kontaan ci demal te boo koy def nag bu ci woo nit ñi ñu lay ànd ak yow di la dar di la waye def ko te yàlla tax kon mi ngi noonu loolu tabarakallahu mooy suukaru koor yaatu na dafa fekk ni rek tur boobu lañ ko utal parce que moom méngoog jamono bi parce que li mami doon wax rek nit booy dund da ngay dund sa dundul jamono bëri na lu fi amoon amaat na tey mais dañ ko changé utal ko tur yu bees utal ko dundit mu bees parce que jamono bi moo ko laaj kon ñu xam ne daal tabarakallahu suukaru koor du farata yàlla digalu ko ci alquran yonent bi digalu ko kenn forcé wuñ ci kenn teraanga la boo xam ne boo amee defal boo amul amoo bu la sa soxna ñëwee naan la diw defal na ay njëkkeem teraanga defal na leen suukar koor bañ tàggu ko yow amoo ko ne ko ah man ko soxna si aw ma ko waaye nag ak façon bi nga koy waxee sa soxna bul ñëw di ko gëdd rek dimbali ma aw ma ko mën na indi problème parce que wax ju neex sarax la ne ko ah soxna si man wax dëgg yàlla bañu ma la kaa jox su ma ko amoon dinaa la ko jox ba yàlla dogal ne amu fi mu comprendre la moom it nangul la ko boo demee ba jëmi jamono yàlla may la yëkkati même bu dee 1000 francs 2000 nga jox ko mu jënd ci dara ñu ko ah demal nga jox sa goro sa njëkkee wala sa nangam kon yooyu dafay dëgëral diggante mag ñi dañ ko daan def ngir rafetal ngir dimbali ko amut waaye dañ ko daan def te kenn du yëg kon nag bu ñu tollee jamono ji ba ñu bëgg cee bundu xataal borom kër yi bëgg leen koo forcer ba ay sëy yi di ci tas jaru ko ndax lépp looy def l'islam lépp looy def ba fitna na cee dugg yàlla daf la koy tere yàlla jaratu ko kon tabarakallahu mi ngi noonu loolu la leen indiloon tey ci seen émission bi di Ndam Ramadan fii ci Ndam TV ñu indiloon thème boobu nga xamante ni thème bu am solo la muy suukaru koor nga xam ni actualité la ndax fa la ñu toll koor gaa ngi jeex jigéen ñi dañ koy soxla ci néegu sëy yi ñi ngi ciy defante ñi ñu ngi ciy defante ñi ñu ngi koy def te yàlla tax ñi ngi koy def ngir gistal ku nekk rek ak ni nga koy defee waaye ñu bàyyi xel ni daal lépp looy def ba fitna na cee dugg yàlla teggil na la ko kon tabarakallahu loolu la indiloon di leen jox dig daje beneen émission ak beneen thème ñuy sant suñu caméraman yi ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi ba yembal ko ba nit ñi mën koo am déglu ko ba mën a dugg seen i nopp tabarakallahu li may faral di wax rek yàlla na yàlla def suñuy mbir defar seen i mbir def suñu poos dara lu jub ci wax ji ñu santee ko yàlla lu ci dëng ngeen xam ne ci ñun ñu matul la di santaat bu baax sama invité yi nga xamante ni ñoom la àndoon doon plateau bu yaa ngi bi di wàcc foofu suñu kàddu di wax ni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu